asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen balaax di leen balaax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar bu baax a baax. donc fi ñu commencé information yi mooy RDC Congo nee na RD Congo militaire yu république démocratie Congo yi délogé nañu terroriste M23 yi nekkoon benn ville bu stratégie ñu naan que Kibumba ginnaaw terroriste yi nag ñoom bi leen militaire u RD Congo yi jëlee foofu si ville boobu ñoom bàyyi nañ fa stock arme bu bare bu am important bàyyi nañ ko fa moom la kilifa yu RDC Congo yi xamle. RD Congo nag si fàttali moom am na coopération ak Russie pour xeex terroriste yi nekk biir Congo ñu naan leen waa M23 te Rwanda di leen jàppale. depuis ñu def coopération boobu nag gis nañu seetlu que ni ñoom ñoo ngi waa RD Congo yi ñoo ngi am ay réussir ci opération yi nga xamante ñoo ngi koy def ñoom waa RD Congo. ba tey bokk na ci information yi suñ daaw de maa ngi lay nuyu baax ci ànd bi ci information yi mooy que ni Qatar dafa xamle ni ñoom dinañ investissement bu am doole bi Syrie ñoom waa Qatar ba tax na ministère qatarien bi dafa demoon Damas rencontre na ak leader yu syriens yi ñu naan que Al Jolani nee na si la confirmer loolu que ni ñoom dinañ def ay investissement yu rëy biir Syrie surtout nag projet gazoduc bi nee na gaz kii boobu nag dafay jaar Qatar dafay jóge Qatar jaar Arabie Saoudi jaar Syrie dem ba Turquie ba tax na neenu loolu Turquie sax moom déjà annoncé woon na ni projet boobu dinañ ko commencé si lu yàggul dara nee na ba tax na journal bi dafa ñëw ni loolu est-ce que bokk na ci droit de l'homme aussi tamit est-ce que Russie dina nangu approuver projet boobu est-ce que Russie dana ko nangu ndaxte Russie ku nekk xam na ne moom dafa jaay gaz booy xool ñoom déjà xamoon na ni ñoom jotoon nañu xam waa Russie que ni projet boobu moom moo tax rébellion yi am côté boobu ñoom waa Russie xamoon nañ ko looloo tax ñu doon def le tout pour bañ Bachar al-Assad wàcc mais actuellement nii comme déjà wàcc na ba Julaani ànd ak Turquie ndaxte lii sax day fàttali que ni am na révélation yu génnoon que ni Qatar moom moo nekk ci ginnaaw terroristes yi nga xamante ñoo fa jëlee Bachar al-Assad am na ay information yu génnoon ba tax nee na même journal bi indiwaat na ko sax que ni Qatar moom moo nekkoon ci ginnaaw militaire pour Turquie pour ñu jëlee fa Bachar al-Assad pour projet gazoduc bi maanaam jaar biir mën a jaar Syrie ba Turquie aussi tamit si fàttali moom Donald Trump sax waxoon na ni Turquie moo nekk directement moo impliqué wu si événement bi nga xamante ni actuellement ni am na muy renversé gouvernement bu président bu Assad moom Donald Trump waxoon na loolu waaw ku nekk xam na Turquie moom mbiram yëpp moom mooy business rek mais lii le fait que mu am moom Turquie mën nañu wax ni
dafa jam paaka Russie ci ginnaaw waaw ndaxte gaz bi le fait que mu jógee Qatar jaar Arabie Saoudite jaar Syrie ba Turquie du dara lu dul pour alimenter Europe moom moo tax mais du leneen te bu boobaa Russie moom gazam bi dafay nekk enjeu. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International mooy que ni Syrie moom Massoud Pezeshkian dafa xamle ni violation yi nga xamante ñoo am biir Syrie dafa nekk benn ci projet américain ak zionistes yi ci Moyen-Orient bi maanaam li mu bëgg a wax rek mooy que ni ñoom seen projet Israël ak américain yi mooy que ni Moyen-Orient bi bañ a am jàmm ba tax na moom Massoud Pezeshkian xamle na ni ñoom Iran ak Chine dàqunu bis ñëw ñu déterminé wu pour indi état de droit biir Syrie ba tax na nee na ñoom waa Iran ci 2025 bi nga xamante ñoo ngi fay dugg li gën a dina am important maanaam dossier nucléaire iranien bi dana nekk loo xamante ni moom lañ gën a jox bopp ci 2025 bi maanaam daal ñu def le tout ba mën a am bombe nucléaire ci 2025 bi ministre bi yore affaires étrangères nag moom moo doon xamle moo doon def déclaration boobu mooy ki ngeen di jàkkaarloo noonu ci suuf. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International Moustapha Tine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar nee nañu Trump dina forcer Kiev d'accord ci benn accord de paix moom ak fédération russe sans garantie sécurité loolu la Financial Times xamle nee na ak scénario nee na 5 scénario yu possible maanaam yu mën a nekk mën na am pour ñu régler problème mu Ukraine ak Russie mais ba tax na aussi tamit nee na am na benn accord boo xamante ni tamit États-Unis dina ko nangu ci secret mooy que ni Chine ak Russie dina na am benn accord bu rëy boo xamante ni maanaam ci cadre que ni États-Unis bàyyi secrètement Russie ak Chine am seen maanaam ñu am seen indépendance ku nu bëgg jaay ak moom ku nu bëgg jënd ak moom aussi tamit seen diplomatie fu ko mën a defee ñu defee ko fa ndaxte loolu yëpp États-Unis moom da leen ko interdit woon boo gisee conflit yi mu leen di doon créer ak yëpp looloo ko waral ndaxte Russie Union soviétique bi nu amee défaite ci Afghanistan bokk na ci accord yi mu signé mooy que ni côté diplomatie am dafay am limite mais actuellement nii ku nekk xam na ni Chine ak Russie ñoom ñaar ku nekk xëccu na pour gën a yokk diplomatie am léegi nag journal bi Financial Times dafa ñëw ni actuellement nii ñoom Chine ak Russie États-Unis pare na pour signer ak ñoom secret bàyyi leen seen wàllu influence waaw ñu respecté daal influence bi nga xamante ni ñoo ngi koy am ci àdduna bi aussi tamit nee nañ Trump également dana dindi sanction yi nga xamante ni ñoo ngi ko def ci anti Russie waaw sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie neen sanction yëpp Trump dina ko dindi article lii nag ñoo ngi ko lire comme ni ma ko waxee ci benn article boo xamante Financial Times moom moo ko publier ba tey bokk na ci information yi mooy que ni ambassadeur ki nga xamante moo teewal Ukraine ONU dafa seqoon nag waxtaan benn journal Berlin bu ñuy wax Morgenpost nee na ñoom Ukraine pare nañu pour accepter garantie sécurité Occident
aussi tamit ñu génn maanaam si wax bi nga xamante ñoo ngi koy wax pour jeexal maanaam pour dugg biir OTAN maanaam dugg OTAN bi maanaam pare neen pour bàyyi ko mais li ñu bëgg rek mooy que ni Europe teg comme genre garantie sécurité maanaam ñu envoyé fa seeni soldats ñoom waa Europe bu ko defee ñoom nee nu fekkee loolu Russie d'accord nañ si daal ñoom pare nañu pour jeexal guerre bi aussi tamit dugg bi nga xamante ñoo ngi ko doon wax pour dugg biir OTAN ñu bàyyi loolu ba tax na journal bi si la xamle ni daal chaque jour solution mais chaque jour daal solution mi ngi génn maanaam daal actuellement nii li waral lool journal bi tax mu wax loolu mooy que ni Ukraine actuellement ni dafa commencé sonn ba seeni militaires yi sax ñu si bëri ñoom actuellement li ñu gis mooy que ni seen état bi wut solution si mbir mi mais mënuñu téye fédération armée bu fédération bi Russie mënuñu ko téye ndaxte chaque jour Russie mi ngi nangu ay territoire Ukraine ba tey bokk na si information yi si sa gaz maa ngi lay nuyu baax di la ziar si ànd bi nee na FSB bu Russie ñoom service fédération sécurité bu Russie ñoom dañu annoncé ni le 29 décembre comme maanaam la bis ni ki tey ñoom dañu arrêté benn citoyen Russie boo xamante ni boobaak léegi mat na ñeent fukki at Ukraine moo ko envoyé woon biir pour maanaam muy liggéey service renseignement yu Ukraine mais moom citoyen Russie la ba tax na moom ngeen gis nañu arrêté ga neenu li tax maanaam moom ni ñu ko jàppe mooy que da doon photo infrastructure énergie yi nekk biir région bu Moscou si noonu si leen ko jàpp nee na moom mii nag yàgg na Russie boobu ak léegi mat na 40 ans ba léegi bokk na si information yi boobu ba léegi Russie mi ngi naan pare na pour waxtaane États-Unis Donald Trump ni moom bu yàgg dara dina waxtaan ak waa Russie mais balaay boobu bëgg na conflit bi jeex balaay waxtaan di am entre ñoom mais li am solo ba am solo mooy que ni mooy que ni Lavrov tey dafa xamle ni ñoom pare nañu pour dialogue politique ak États-Unis mais Washington ñoom ñoo war a def premier pas maanaam daal dafa bëgg a wax ni boobu ba léegi dégguñu leen moom la xam ne moom Lavrov ministère bi yor wala affaires étrangères bu Russie loolu nag mi ngi ko xamle si benn waxtaan boo xamante ni seqoon na ko ak journal TASS ba tey bokk na si information yi ginnaaw bi ma rafetloo ànd bi fal ko si maa ngi rafetlu baax ànd bi si information yi ak Bamba suñ Bamba aussi tamit maa ngi rafetlu si ànd bi ba tey bokk na si information yi ministère bi yor wàllu défense bu Russie dafa xamle tey dimanche le 29 décembre que ni ñoom force yu Russie nangu nanu benn localité bu nekk si localité bu ñuy wax Novostroysk moom nag mi ngi bokk si république populaire bu Donetsk nee na situé dizaine de kilomètres si ville bi ñu naan Pakharovsk ko nag ba léegi daanoogul mais village boobu nga xamante moom Pakharovsk toll na si 10 kilomètres village moom wàcc na ba tey bokk na si information yi journal dafa am benn journal boo xamle ni Royaume-Uni dafa am benn journal boo xamle ni Donald Trump dafa xamle ni Royaume-Uni dafa war a ñëw nekk 50e état américain si article du journal Poppy Coburn moom la si la moom moo xamle loolu nee na Royaume-Uni dafa war a dañu gis ni ñoom dañu war a fekk États-Unis
en tant que 50e état ndaxte actuellement ni États-Unis 50 états la mais nag Royaume-Uni man nañ wax ni même bu nekkul lu officiel États-Unis moom man nañ wax ni Royaume-Uni ci États-Unis la bokk ndaxte lu États-Unis waxul Royaume-Uni waxu ko lu bare na ba ci seen élection yeeg yëpp États-Unis da ci dugal loxoom bu baax a baax ndax ñoom ku nekk xam na ni régime parlementaire la ñu yore mais képp ku da ngay xool 3 premier ministre yi fi jaar yëpp Royaume-Uni la ñu ki maanaam États-Unis la ñu àndal ci ay bëgg-bëggam surtout politique bi nga xamante États-Unis mi ngi ko maanaam biir Ukraine Royaume-Uni daf si jàpp bu baax moo xam seen missile Extreme Shadow aussi tamit formation ukrainien yeeg yëpp Royaume-Uni aussi dugal loxoom ba tax na ñoo ngi jéglu si woom ba tax na neenu actuellement nii li tax ñu wax loolu mooy que ni Royaume-Uni dafa war a fekk États-Unis nekk 50e état ndaxte économie am dafa commencé di nërmeelu nee na maanaam dafa am jafe-jafe économie ak jafe-jafe politique ba tax na nee na pour mu daw loolu dafa war a ñëw fekk ci États-Unis nekk 50e état loolu nag dafa nekk proposition boo xamante ni comme ni ko waxee comme ni ko journal bi waxee proposition bu maanaam genre propagation la quoi maanaam daal Donald Trump dafay provoquer waa Royaume-Uni ba tax na nee na ba si Donald Trump xam le ne ni même dëkk yi comme dëkk même Canada ak Groenland ñoom tamit dañ war a fekk si États-Unis mais journal bi nag moom nee na Donald Trump li mu wax noonu daal genre provocation la daal mais nag xaw ma ayu Trump mais ayu Joe Biden moom ñoom ak Royaume-Uni benn lan ba tey bokk na ci information yi malgré que crash avion bi amoon entre Russie ak Azerbaïdjan seen relation ñoo ngi koy gën a dëgëral ñoom waa Russie ak Azerbaïdjan ba tax na tey cabinet bu Azerbaïdjan yi ñoom génn na ni léegi Russie waa Russie yaa nga xamante ni waa Russie mën nañ ñëw Azerbaïdjan sans visa nee na léegi autorisé nañ ko civil yu Russie yi nee na dina leen may maanaam séjour la ñuy dagg maanaam séjour la ñuy dagg jusqu'à 90 jours nee na séjour bi mën na dem ba 90 jours mais léegi mën nga ñëw Azerbaïdjan te doo dagg visa ba tax na nee na période de 12 mois yooyu dana compter ba maanaam le 1er janvier 2025 lay commencé moom la comme ni ma ko waxee ñi déclaré loolu mooy cabine bu njiitu Azerbaïdjan ñoo xamle loolu. ba tey bokk na ci information yi Moustapha Diop maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal ci ànd bi ak Maguette taalibi sëñ Saliou Fall ko si maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi. nee na Zelensky nee na Russie actuellement jamono yi nii ñu weesu chaque mois Russie day gën a wàññi drone yi muy dóor mi ngi koy gën a wàññi ndaxte maanaam dafa bëgg a wax ni daal Russie ci côté drone dafa commencé faible ba tax na nee na Russie lancé na 370 drone nee na par rapport ak weer bee weesu nga xamante ni Russie mi ngi lancé woon lu tolloog 500 ba 600 drone rapport boobu nag président Zelensky moom moo ko xamle. ba tey bokk na ci information yi moom Dmitry Medvedev dafa déclaré ni États-Unis maanaam civilisé wul
ndaxte le fait que mu bëgg contrôler Canada ak Groenland ak canal bu Panama moom nee na gisul lan moo tax États-Unis war a mën a annexer réew yooyu en tant que pays mu bëgg a annexe ba tax nee na États-Unis le fait que muy annexer Canada ak Groenland même Royaume-Uni nee na même Royaume-Uni mi ngi ko bëgg a récupérer ak canal bu Panama nee na daal loolu États-Unis bu ko defee daal dana nekk loo xamante ni maanaam daal bokk ci civilisation ba tax nee na daal te loolu yëpp li ko waral mooy que ni Donald Trump ak Elon Musk bëgguñu lu dul jënd terrain yoo xamante ni dinañ fa mën a noos daal moom Medvedev loolu xamle ak dinañ fa mën a noos ak terrain yoo xamante ni dinañ fa mën a yokk seen kii dinañ fa mën a yokk seen entreprise yi. ba tey bokk na ci information yi Talibé Bamba maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi moom ancien ambassadeur bu Panama bi nekkoon Russie ñu naan ko Villarreal moom nag ñu naan Efren Villarreal moom la tudd bokk la Villarreal bi nekk Espagne moom ancien procureur général bu Panama boobu aussi tamit nekkoon na ancien ambassadeur Russie biir Russie 2020 ba 2021 nekkoon na fa moom dafa xamle ni Donald Trump menace bi mu def concernant bu canal bu Panama amul benn justification juridique ak morale moom la xamle ci journal bi di TASS nee na pour fàttali base juridique relation entre Panama ak États-Unis dañ ko constitué woon dañu génne woon benn traité boo xamante maanaam benn kii boo xamante ni daal ci carte boo xamante ni maanaam d'accord nañ ci en 1977 dañu amoon benn accord boo xamante ni amoon na 1977 tey États-Unis bu demee ba ni day bëgg nangoo canal bu Panama bu boobaa day xët sart yaa xamante ni ñoom ñaar seqoon nañ ko waaw ba tax na nee na moom xamle na tamit ni souveraineté république bu Panama surtout seen territoire États-Unis war na ko daf ko war a respecter moom ancien ambassadeur Panama bi nekkoon Russie ak ancien procureur bu Panama moom moo xamle lool xam nga genre ville yooyu dafa nekk genre kii yooyu dafay nekk genre ville yoo xamante ni daal biiru pour noble yi la waaw moo tax en général genre kii yooyu ñu koy xëccoo mais nag gëwuma bu ko États-Unis bëggee annexé gëwuma Panama dana ko bàyyi mu sedd mais nag Panama ku nekk xam na ni moom allié Russie la. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni gouvernement bu britannique yi ñoom dañu génnee lu tolloog 5,6 millions de dollars Ukraine pour enquête ñi nga xamante ñoo am crime de guerre ñoom waa Royaume-Uni nee na ñoom dañu bëgg jël responsabilité boobu pour maanaam pour daal jàmm bu sax am ak jàmm bu sax am looloo tax Royaume-Uni bëgg jàppale Ukraine pour rétablir pour mën a tegaat justice bu jaar ci yoon ak ñi nga xamante ñoo am victime ci dund bi nga xamante ñoo ngi koy dundi ak ay crime de guerre moom la ki xam ne loolu mooy ministre britannique bi yor wàllu affaires étrangères ndaxte am na ay information yu génnoon que ni benn femme boo xamante ni
moom ak doomam kese doom bu jigéen ñoo nekkoon ñu jëloon xale bi yóbbu ko guerre ba boo gisee genn wàllu bopp bi yëpp dafa dem mais si noonu dafa paralysé benn bañ ne ko ni mu toogee nii dañ ko créer benn chaise boo xamante ni daf si toog talal loxo yi du yëngu du mën a def dara maanaam daal dafa paralysé ba yaayam si la génnoon wax benn xamle ni boobaak léegi autorité kii ukrainien yi dañ ko seetaan jàppale wuñ ko si dara que ni buy dem toilette moom kese moom moo koy dimbali ak buy lekk ak yëpp moom daal moo koy taxaw ba tax na daal te amul benn ndimbal boo xamante ni jógee na si autorité ukrainien yi jëm si doomam jooju nga xam dafa paralysé ndaxte koo xamante ni sa genn wàllu bopp yëpp dem na moom kooku pour nga nekk nit lu jafe lay doon ba tax na zaaru kii yooyu moom moo tax Royaume-Uni ñëw bëgg a jàppale zaar yooyu maanaam ñoom ñi nga xamante ni loru naan si guerre bi te Ukraine jàppale wu leen loolu tax moom Royaume-Uni mu génnee ndaxte loolu ñu si bëri buñ ko gisee dañuy tayal xëy na ñàkkul ni Royaume-Uni dafa xamle lii pour gën a assurer ñi nga xamante ni ñooy volontaire di ñëw pour jàppale Ukraine ñu am ngëm-ngëm que ni tey bu fekkee ne dafa am lu leen si dal tamit duñ leen seetaan ndaxte ku nekk xam na Royaume-Uni moom du li naan sikkim ak caay la si guerre Ukraine beeg Russie waaw loolu yëpp mën na nekk genre politique ndaxte comme journal boobu viral si Instagram bi ñu bëri jot si loolu dafay tayaloo volontaire yu bëri ba tax na ba si Ukraine rek am na ay soldats yoo xamante ni maanaam ñoo xamante ni dañ leen recruter woon ñu defi formation ay bitim réew ñii Pologne ñii France ñu si bëri doon daw dugg biir Europe ndaxte bëgguñu dem si guerre bi mais am na ñoo xamante ni moom bu ñu leen defaree formation après dañ leen di yóbbu mais am na ñoo xamante ni si la ñuy jaar daw dem seen yoon am na ñoo xamante ni si biir position yi ñu leen teg dañuy mujj bàyyi seen position daw ndax xam ni daal affaire bi dafa metti trop si ñoom surtout sedd bii nga xamante ne ni dafa jéggi dayoo. ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi yàgg Fall Kosi mooy que ni ministère bi yor bu Slovaquie bi yor wàllu défense ñu naan ko Robert Kuliňák dafa déclaré ni Ukraine dafa war a obligé garder partie territoire bi nga xamante ni moom la desee ba pare jeexal guerre bi nee na loolu dëgg la intérêt Slovaquie la maanaam nee na leeral na ti nee na intérêt Slovaquie mooy que ni ñu def benn cessez-le-feu mën a wax si mën a jëm si jàmm mën a waxtu ndax maanaam daal bu ñu defee cessez-le-feu pour ñu waxtaan jàmm am dina yomb moom loola xamle ba léegi moom Kuliňák xamle na ni réalité géopolitique bu Ukraine li dafay signifier que ni ba léegi mi ngi partagé toujours ba léegi mi ngi partagé ak Russie frontière am bi nga xamante ni mi ngi ko am ak Russie maanaam ba léegi daal mi ngi gën a perte territoire am la bëgg a wax aussi tamit frontière am ak Russie mi ngi gën a yaatu ndaxte bu njëkk booy xool bu fekkee ni Russie fi mu waxoon foofu la yem si lay gën a néew mais actuellement nii moom ministre de la défense bu Slovaquie li mu xam ne mooy que ni Ukraine li muy def nii da koy obligé territoire frontière bi nga xamante mi koy partagé ak Russie mi ngi gën a yaatu ba tax nee na importance bi mooy que ni ñu defar Ukraine après guerre bi moo gën maanaam mu fexe jàmmam ñu defar Ukraine nee na loolu moo gën a nekk priorité conflit frontière aussi tamit nee na
nee na dëgg la Russie dafa violer droit international mais ku nekk xam na ni conflit mondial bi da ngay pour nga régler problème bi da ngay xool li nga xamante ni moom mooy arranger ñaari ñoom ñaar maanaam da ngay xool daal li nga xamante ni moo mën a nekk nga def ko daal ndax ku nekk xam na ni li mën a nekk mooy que ni Russie maanaam Ukraine nangul li nga xamante ni Russie moom la bëgg loolu moom mooy tax jaamam moom ministère bi loolu bëgg a wax ndaxte boobu ba léegi Russie mi ngi gën a avancé te boobu kon ñu arrêté guerre bi nangul Russie li mu bëgg loolu moo gën actuellement nii seen frontière Russie ak Ukraine mi ngi sàggan mi ngi am sàggan boo xamante ni seen frontière mi ngi gën a yaatu moom Robert Kolignac ministre de la défense bu Slovaquie moo xam ne loolu ba tey bokk na si information yi neenu France neenu Kiev jot na lu tolloo ko 150 millions d'euros ki leen ko jox na mooy France ak Danemark ak Lituanie pour li tax ne 150 millions yooyu li ko waral d'euros yooyu li ko waral mooy que ni dañu bëgg financer industrie ministère yi moom la ñu xam ne si seen télégramme ministère bi Ukraine bi yor wàllu défense moom moo ko xamle ak moom Rustom Amerov ba tax na moom xamle na ni ndax ku nekk xam na ni Russie dafa yàqoon industrie ukrainien yu bëre actuellement Union européenne ñoom leen actuellement ni moom la ñuy dajale pour defaraat industrie yooyu ba tax na neenu Danemark moo débloqué 111 millions d'euros France débloqué ak Lituanie débloqué 10 millions d'euros ci France moo walaa kaana de pourtant réew yi yëpp moom moo leen gën a kii mais daal Danemark moo si gën a jàmbaare moom mi joxe 111 millions d'euros xam naa 10 millions yi moom boo si doon xooli France joxe moom lu bëri lu ndaw lay doon ba tax la daal moom nee na neenu 150 millions yooyu industrie yi si bëgg kii mooy industrie yi defar missile yi ak drone yi nga xamante ni ñoo ngi koy dóor profond si biir kii si artillerie yi ak ay pièces u artillerie ba tax moom Rostom Amerov xam la ni moom moo ko xamle le dimanche début décembre bi Ukraine bëgg na benn aide financière bu toll maanaam beneen aide financière boo xamante ni dana toll si 10 ba 15 milliards de dollars pour soutenir industrie militaire yu Ukraine yi ndaxte kii missile Russie boobu Russie fi nu ko dóor foofu lu si bëri ay industrie la yàq foofu boobaak léegi nag ak énergétique yi boobaak léegi nag Ukraine dafa am problème mu énergie ak fabrication missile ak yooyu te jamono yee demoon na ba taxaw moom Ukraine ci côté industrie drone yi ak missile ba jotoon nañu xam ne deux façons missiles ak ay yeneen xeetu drone yu bees yoo xamante ni Ukraine mi ngi ko doon defar mais industrie yooyu yëpp Russie da ko mujjee yàq. ba tey bokk na ci information neen pays baltes yi nga xamante ñoo nekk Europe du Nord ñoom dañu wax ni Géorgie dañu war a organiser yeneen nouvelle élection législative ñi xam ne loolu mooy dañu adopté ko mooy ministère yi yor wàllu affaires étrangères yu pays baltes yi ñu ne comme Danemark Islande Lettonie Lituanie Norvège Finlande ak Suède ak Estonie ñoom ñoom ñoo annoncé loolu seen ministère yi yor wàllu affaires étrangères ba tax na nee na ministère Lituanie bi yor wàllu affaires étrangères xamle na ni tamit moom si li mu xam ne nee na Géorgie dafa war a organiser beneen maanaam pour mu organiser li tax mu war a organiser mooy que ni dafa war a
loolu bu ko defee dana garder coopération bi nga xamante amoon na ko ak Europe bu fekkee ni autorité yu géorgien yi organiser nañu yeneen élection ba tax na nee na loolu dana tax seen diggante comme ni mu ko waxee moom ministère bu bureau la affaires étrangères bu Lituanie nee na bu fekkee ne organiser nañ yeneen élection daal seen coopération yi nu amoon ak européens yi dina des mais bu fekkee amul comme si fàttali États-Unis moom suspendre na aide yi nga xamante mi ngi ko doon jox Géorgie ak doomam bii di Royaume-Uni mais Royaume-Uni moom xamle woon na loolu ba tax na looloo tax ñu ngemb pays baltes yi pour bëgg a pousser Géorgie mu organiser waat yeneen élection législative te si fàttali nee na actuellement tey ñoo ngi doon def benn cérémonie pour investir 6e président géorgien ñu naan ko Mikhaïl Kavalashvili tey si dimanche si lañ ko doon teg si 16e moom 6e président bu Géorgie jamono ji nga xamante ni si la pays baltes yi ñoom doon bëgg a pousser Géorgie pour mu organiser waat yeneen élection waaw comme ndaw sa fa nekkoon moom pro occidentaux yi la mais dafa mujj dellu ginnaaw si li mu bëggoon def muy organiser waat yeneen élection comme déjà jóge na fa si la ñu investir nouvelle président bu Géorgie ñu naan ko Mikhaïl Kavalashvili moom nag nee na ancien joueur la. ba tey bokk na si information neen en 2024 Russie nangu na 3/4 bu Ukraine si 2024 maanaam Ukraine bu doon ñett la benn bi Russie jël na ko boo ko doon xaaj ñetti xaaj maanaam benn bi Russie jël na ko ba tax na Ukraine mi ngi doon lancer benn offensive bu courte mais Russie na occupé lu tollook 2080 kilomètres carrés déjà Russie nangu na ko si offensive bi nga xamante ni Ukraine mi ngi ko doon def biir région de Kursk aussi tamit neen Lituanie ñoom fournir nañu lu tollook 1000 drones Ukraine ak ñoom waa Lettonie fournir nañ lu tollook 1000 drones de combat yu wuute jox nañ ko waa Ukraine aussi tamit nee na coalition internationale bu drone ñoom annoncé nañ ministre défense yu pays yooyu ñoom annoncé nañ surtout Andriy Sybiha nee na moom moo ko xamle si réseaux sociaux yi moo xamle ni daal waa Lettonie envoyé nañu lu tollook 1000 drones yu wuute waa Ukraine ñoom nag dana am benn coalition internationale boo xamante ni moo yor wàllu drone yi ñoom ñoo xamle ni Lituanie fournir na waa Russie waa Ukraine lu tollook 1000 drones donc xam naa mbokk yi foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni ginnaaw bi ma nuyoo gars yi ma àndal si information yi fal ko si Bamba taalibe sëñ Saliou Maguette taalibe sëñ Saliou aussi tamit daaw di maa ngi lay bëgg aussi tamit di jaajëfal Touba di jaajëfal Cissé Gaz waaw di jaajëfal Cheikh Ndiaye sëñ Babacar Lo Argentine maa ngi lay jaajëfal aussi tamit si ànd bi si si information yi donc maa ngi leen di wax kon jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.